Salam alaikum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonner ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Voilà, on va parler de l'affaire Birame Souleye Diop sortie bi nga xam ne moom la def démb mu nekk sortie boo xam ne pour man jaru ko woon quoi. Parce que li mu doon expliquer président Ousmane Sonko laaj nañ ko ci dernière sortie bi conférence de presse bi mu doon def. Mu indi ci ay leeral nee na loolu nekkut loo xam ne ay règlement la ci parti bi maanaam cumul de mandat bi waaye dañuy wax ne bés bu ñu faloo ñoom dañuy def projet de loi boo xam ne dafay interdire cumul de mandat loolu seen gis-gis la man cumul de mandat pour man loolu du priorité Sénégal quoi. léegi nag su ma ñëwee ci ki nga xam ne moom mooy Birame Souleye Diop par rapport ak démb ni mu génnee il a mal communiqué. Birame kaw-kaw la seer la quoi xam nga dafa am ñoo xam ne de nature ñoom ay kaw-kaw lañ kaw-kaw nag ajuwul ci ay nga dëkk ci àll bi ak yooyu noonu monde rural bi nga dëkk ci monde urbain bi mën nga juddoo ci monde urbain bi ba pare nekk kaw-kaw. Birame de nature moom mënul wax. Birame heure bu ñu ko invité télé débat buy wax ci turu Pastef lay waxee mais man damay tiit man parce que damay ragal mu def erreur de communication te erreur boobu noonu moom la def démb il a fait la même erreur mooy ne ni mu communiquer moo baaxul te sortie bi jaru ko woon lan ngay génn di wax lan lay wax ci affaire yu ay cumul de mandat. Ousmane Sonko génn na si dernier sortie bi wax na ci yow waxoon nga nañ la may temps nga réfléchir xool ban choix ngay def loo xamante ni du loi du loo xam ne ci constitution bi lañ ko def amul dara lu la tënk affaire de morale la lu ñu waxoon la ak askan wi am yaakaar ci Pastef jàpp ne rupture dina am ak yooyu noonu donc président Ousmane Sonko il a été clair nee na moom su nekkoon ci place am la defe naa ne moom daf koy def bu yàgg parce que même bi mu nekkee tête de liste Yewwi Askan Wi ci élection législative yi sax c'était pour notoriété am la woon quoi donc gars yi loolu lañ ci jublu woon dañoo xool ne kii suñ ko defee tête de liste mën nañoo am lu bëree bëri ndax notoriété am waaye moom même buñ ko faloon ci député bu Macky Sall xeexutoon listam bi ak Antoine Diome ak waa conseil constitutionnel ak yooyu ku noonu même dina choisir benn après soit maire u Ziguinchor wala mu nekk président de l'Assemblée nationale wala mu nekk député xam nga nekk ci groupe parlementaire beeg yooyu noonu quoi yooyu moom leeral na ko mais il allait choisir un poste ban pour man cumul de mandat man daal pour man grawul quoi xam nga parce que li gën a am solo mooy fexe ba bonne gouvernance am transparence am xam nga équité am parce que yow nit mën nga nekk député maire ba pare kenn du la tudd ci ay détournement de deniers publics kenn du la tudd ci ay jaay suuf wala yeneen ak yeneen xam nga man daal pour man loolu du débat quoi du débat lenn rek moo ma ciy métti mooy waa kër ñàkk jàmm yi dañ ciy profité ñëw naan waaw gis nga waa Pastef duñ dara ñun ak ñoom ñoo yem ñoom toujours rek lu ñu bëgg wan Sénégalais yi na leen ñii ay éthique la ñuy ooteeg yooyu fekk nekkul ci ñoom ñun ak ñoom ñoo yem benn lañ xam nga waaye daal nañ xam ne affaire bi moom concerné wul ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko il a été bien clair mënul obligé Birame Souleye Diop wala ki nga xam ne moom mooy Cheikh Aliou Bey pour ñu démissionner parce que loolu affaire morale la quoi su fekkee ñoom respecté nañ ko baax na bu ñu ko respecté wul man pour man loolu mënul yàqal Ousmane Sonko dara en tout cas Ousmane Sonko moom yoon bi mu tegu tànk mu ngi fay tegu te moom mooy incarne leadership bi foofu noonu au niveau de Pastef suñ ñuy wax Pastef Ousmane Sonko moo tax ba ci Yewwi Askan Wi tey lu ñu am ci ay place ci assemblée nationale ak lu ñu gagné ci ay maires yooyu yëpp c'est grâce à Ousmane Sonko parce que yàlla moo koy def donc nag ku ci dem ba bew ba yëg sa bopp jàpp ne voilà affaire bi yow la da ngay nax sa bopp donc erreur bi mu def rek mooy erreur de communication. Il a manqué de respect à tout le monde quoi parce que il a mal communiqué loolu Ousmane Sonko xalaatul sax waxee noonu bés bu waxee woon noonu ñu bëri dinañ ko bàyyi te Birame Souleye ce qu'il doit savoir mooy dañoo toll ci jamono joo xam ne gis nga xale yi suñ classe gi nekk ci réseaux sociaux yi di def sensibilisation ak rawatina ak ñu nekk ci diaspora bi ak yeneen xale sax yoo xam ne tey ñu ngi adhéré ci Pastef dañoo bëgg rupture véritable rupture maanaam li fi amoon dootu fi amati comme nga nekk benn président parti secrétaire général ba lu la neex mooy neex waa parti ba boo tisoolee ñu ne yarhamukallah loo def ñu ne baax na xam nga numéro 2 parti bi tamit pareil lu mu def ñu ne baax na parce que secrétaire général bi moo ko sant loolu jeex na tey boo gisee tey xale yi ni ñuy exigeant yee tey envers seen leader muy président Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Pastef yëpp nga xam ne ñii dundatuñ mentalité bu njëkk ba temps yi PS ak temps yi ay PDS ak AFP ba ci waa APR nu ñu nekkee nga xam ne kenn moo fa nekk mooy buum yi mooy Macky Sall lu mu wax ñu ne ko baax na lu mu bëgg a def ñu ne ko baax na lu rakkam def ñu ne baax na lu doomam def ñu ne baax na lu soxna si def ñu ne baax na Pastef nag xale yi demeewuñ noonu
xale yi dañoo libre waaw donc éthique la ñu oote moo tax ñu la doon exiger pour nga respecter li nga xamante ni waxaale woon nañ ko ak askan wi donte du loi nekkul tamit ci constitution bi mais ak question de morale la xam nga booy wax nga wax ak respect wax ak teggin mais wax ak benn arrogance boo xam ne loolu la ñuy xeex ñun tey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiite ak ñi leen jiitu woon mais su yàggee dañ naan xanaa ñii ak ñëpp a yem parce que arrogance moom la ñuy xeex tey ci Macky Sall bokk na ci lu ñuy xeex tey pour Macky Sall jóge fi parce que Macky il est arrogant quand il parle avec les Sénégalais day yëkkati loxo yi di sànni di menacer di tëkku ay ministres am ak ay booyam yi ko wër ay suqam ay transhumants ñoom ñëpp ils sont pareils ils sont comme ça ils sont arrogants dañoo xamadi respecté wuñ Sénégalais yi maanaam li koy waral mooy pouvoir bu ñu yoree ak yooyu noonu donc nag ñun suñ ñëwee di xeex loolu ba pare gis kenn ku bokk ci ñun di def la même chose wax dëgg yàlla daf ñuy métti mënoon nga wax ak nit ñi ci respect te man pour man sortie bi daal jaru ko woon te Birame Souleye dafa am problème de communication ak ay tàng xol ba pare di saaga ñi nekk ci réseaux sociaux yi loolu c'est une insulte parce que ñu nekk ci réseaux sociaux yi mënoo taxaw naan ay waaw nekkuñ ñoo ma fal waa Thiès Nord ñoo ma fal mais waa Thiès Nord yooyu noonu am na ñu nekk ci réseaux sociaux yi tey ji réseaux sociaux yi plateforme la boo xamante ni jàppale na président Ousmane Sonko ci lu bëri parce que moom dañ ko doon wax candidat réseaux sociaux yi donc réseaux sociaux yi apportel na ko lu bëri ñun ñi ci nekk nii tey ak ñeneen ñu ci nekk ñu bëree bëri ñooñu tey sensibiliser nañ Sénégalais yu bëri tey conscientiser nañ Sénégalais yu bëri tey ba jaay leen programme Ousmane Sonko présenter leen président Ousmane Sonko ba Sénégalais yi gën a xam président Ousmane Sonko parce que xale yi ñoom ñooy ëpp lu ñuy fréquenter ci réseaux sociaux yi te xale yi ñoo ëpp ci ñu topp président Ousmane Sonko donte léegi mag ñi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk léegi nag Pastef bu demee ba am lii ba am fu mu ba agsi fu mu egsi nii tey nga xam ne yàggul 2014 dañ ko créé réseaux sociaux yi daf cee jouer rôle bu am solo ay nit nag mënuñoo ñëw àndandoor ak yow ànd nawle di jàppalante ak yow pour changer Sénégal ba pare nga ñëw di leen di manquer de respect naan ñu nekk ci réseaux sociaux yi defaluñ ma dara votaluñ ma ñu ci bëri sax amuñ carte d'identité mais loolu c'est du manque de respect notoire te ñu nekk ci réseaux sociaux yi yow li ñuy liggéey sax daanaka liggéeyoo ko parce que ñun ñooy nekk di wax di sensibiliser Sénégalais yi di leen jéem a convaincre bañ ñëw adhéré wu ci Pastef ba pare nga ñëw tey naan ñu nekk ci réseaux sociaux yi votaluñ ma waa Thiès Nord ñoo ma fal du ñoom ñoo may obligé lu ma war a def kenn mënu ma kaa forcer loolu arrogance la ñàkk teggin la nit da ngay am yar da ngay am teggin te lii nii dalul xel parce que Ousmane Sonko tey dañoo bëgg suba mu nekk président de la République te yow boo nekkee numéro 2 yam bu nekkee président mën naa am nga bokk ci ñuy am ndomba tànk ñuy jiite réew mi te arrogance boobu bëggatuñ ko gis ci Sénégal tey jiite réew foog ne yow yaa moom nit ñi bew ndax pouvoir bi nga jiite te pouvoir boobu nit ñi ñoo la koy jox loolu dañoo bëgg mu jeex il faut que ça cesse kon bu ñu ko gisee ci Birame Souleye Diop daf ñuy bett daf ñuy jaaxal kon Birame Souleye Diop tey da ngaa war a génn nga excuser wu Sénégalais yi xam nga ne tu as mal communiqué jéggalu xam nga ba pare nga jéem a bàyyi benn poste après dese benn amul benn problème assemblée nationale boo démissionné tey Amadou Ba moom moo lay remplacer affaire bi ci Pastef lay des donc kon man voilà loolu dara nekku ci quoi amul benn problème voilà na xoolaat boppam xool nu muy waxee ba pare gars yi tamit bu ñu ci boole Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko yoonam nekku ci Ousmane Sonko yoonam nekku ci voilà xam nga lu xew rek dinañ ko ci jéem a laaxaale pour jéem a diaboliser ak yooyu noonu mais Ousmane Sonko yoonam nekku ci waaw ñun suñu xeex am na feneen fu ñu ko yóbbu foo xam ne moo gën a amal solo Sénégalais yi mooy il faut que tey Sénégal mu am justice quoi justice dëgg parce que justice dafa baax ci réew gis nga tey li ñu dal ci Macky Sall tey moo ñu doon dal ci Senghor dal ñu ci Abdou Diouf dal ñu ci Abdoulaye Wade mais dafa gën a pire ci Macky Sall il faut que ñu am une justice indépendante bu moom boppam def ay réformes ci système judiciaire bi c'est très important beneen bi mooy nan la ñuy def ba xeex li nga xam ne moom mooy pauvreté au Sénégal nan la ñuy def ba président bu ñu ko falee tamit wàññi dooleem ba nga xamante ni du am tous les pouvoirs ba mën a dem di teg loxo ci justice bi di teg loxo ci assemblée nationale bi lépp lu mu bëgg ñu defal ko ak doole ji ñu koy jox ni mu bëree ba bu bëggee fagaagal nit day yomb ci moom loolu defe naa ne moom moo gën a nekk priorité pour Sénégal beneen bi mooy ñu xeex li nga xam ne moom mooy impunité maanaam képp koo xam ne dafa ànd ak président bi lu ko neex mu def xam nga te dara du ko ci fekk nga gis ñoo xam ne ànduñoo ak président ñu leen di jàpp di leen tëj avec la complicité de la justice mu nekk loo xamante ni dafa rafetul ka si démocratie quoi maanaam démocratie sénégalaise bi la ñu war a gën a consolider mu nekk une véritable démocratie Sénégal nekk une véritable république xam nga l'homme qu'il faut à la place qu'il faut xam nga di éviter
ñi nga xamante ni dañuy def détournement de deniers publics duñu leen may foo xam ne dañ ko fay defee te buñ ko defee li leen ciy fekk keneen bu ñëwee dootu ko defati maanaam ñu jël li nga xam ne moom mooy gouvernance bi servir réew mi def ko li nga xam ne moom mooy sacerdoce yar si suñu xale yi fexe ba defar Sénégal changer mentalité sénégalaise bi defe naa changer jikko yi c'est très important ak yeneen yoo xamante ni tey mu ngi ñuy xaar li nga xamante ni moom mooy président buy présider conseil supérieur de la magistrature jël benn procureur am teg fa xam nga bu gisee benn activiste boo xam dafa contre président bi muy jéem a ut nu mu ko këppatalee pour jàpp ko tëj ko kaso jël loi beeg droit bi sànni fële président boo xam ne moom mooy nommé ay juge xam nga yoo xam ne ñoom ñooy nekk ci cours et tribunaux yeeg yooyu noonu président cours et tribunaux yi moo leen di nommé loolu c'est une problématique yooyu defe naa ne moom la ñu war a xeex fexe ba suñu ressources minières yi nii ñu jëriñoo ko renégocier les contrats xam fexe ba Sénégal moom boppam quoi am li nga xam ne moom mooy véritable souveraineté ba pare ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi nit ñu nootee ba léegi muy néocolonialisme loolu dëñ ak impérialisme loolu dëñ xam nga ak yeneen yoo xam ne ay réformes yu ñu war a def la def ko ci njàng mi xam nga fexe ba am ay université yu baax fexe ba xool système éducatif bi nan la ñuy jàngalaatee suñu xale yi jël langue nationaux yi dugal ko ci ba nga xam ne xale yi dinañ mën a teel a comprendre industrialiser dëkk bi xam nga fexe ba dëkk bi di dox xam nga changer Sénégal quoi ñun defe naa ne loolu mooy suñu priorité